أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an abi saidin al-Xudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal guslu yawmi al-jumu'ati waajibun ala kulli muxtalim muttafaqun alayhi abu saidin al-Xudri yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guslu yawmi al-jumu'ati sangu bisub aljuma waajibun lu war la ala kulli muxtalim ci képp ku nekk mukallaf képp koo xam ne gént nga majeur war googee nag nekkul war goo xam ne dafa doon waru gar ba nga xam ne soo ko deful dangay am bàkkaar waaye war la goo xam ne rek lay dox ci diggante nit ak moroom ci lu ñuy seq lu yàgg ba nga xam ne war nga koo defal nangam bay wax ne yow kat war naa la defal nangam war googe nga xam ne nekkul ne ñàkk gaa def bàkkaar dajay aju war googe moo nekk ci waru cangaayal bisub aljuma ci bépp mukallaf nga xam ne daal sunna la soo xam ne sunu feddli la waaye nag yëggul ci warugar ba nga xam ne soo ko deful dangay am bàkkaar loolee nag dana am xaddis yoo xam ne dana ko di gën a leeral waaye daal nga gis ne ci xaddis bii daf ne waajibun ala kulli muxtalim lu war la ci képp koo xam ne nekk nga mukallaf bala ngay dem ci ajjuma ja nga sangu cangaayal ajjuma waaye nag nekkul waru gar ba nga xam ne soo ko deful dangay am bàkkaar yàlla nu yàlla defal tawfiq yàlla nu yàlla defal ndimbal in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh